درب به نور به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور. الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. ginnaaw loolu mbokk yi ñu ngi ñëwaat ci suñu bind bi nga xam ne moo jëm ci jikko yu rafet ci seen programme yeete. tey nag xadis bi ñu war a jël muy xadis Abu Hurayra radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma naqasat sadaqatun min maal. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na saraxe du wàññi alal. ñu bari dañoo foog ne buñ saraxee génnee ci seen alal dal di joxe ci yoonu yàlla loolu day wàññi seen alal. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu nit ñi di yaakaar loolu amut waaye sax suñ borom subhanahu wa taala kii saraxe daf koy wutalal leneen loo xam ne moo gën loola. ñiy joxe ci yoonu yàlla loolu dañ koy yëg dañuy gis ne seen alal day gën a yokk di gën a barkeel. suñ borom subhanahu wa taala wax ne wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu lépp loo leen dépassé ci yoonu yàlla moom da koy ful. loolu daf koy wutal dalay jox leneen lu ko gën. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne wa ma zaada allahu abdan bi afwin illa izza. nee na suñ boroom subhanahu wa taala ak tedd nga lay yokk kii baale. ki nga xam ne day baale di jéggal doomu aadama yi buñ ko tooñee loolu ak tedd nga la koy yokk. loolu ñu bari dañoo defee ne bu ñuy baale loola ak ñàkk fayda la ci ñoom wala loolu daal day tax nit ñi yeb leen ba da ngay gis koo xam ne sax moom day wax ne man moom damay defante, man moom ku ma def dara ma fayu, ku ma tooñ ñarbi ko. yooyu yëpp ay jikko yu rafet yoo xam ne ab jullit war na koo jikkoo. ab jullit day jikkoo di baale nit ñi di ko tooñ mu leen di baal di leen jéggal. loolu moo nekkoon jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. liñ ko tooñ génne ko Màkka, nangu alalam, génn leen mook ay saxaabaam, waaye biñ demee ba jekku waa Màkka ba wax leen ma tazunnuuna anni faa'ilun bikum, loo leen yaakaar ne moom laa leen di def. ñu ne ko yow day mbokk mu baax nga, doomu mbokk mu baax nga. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen izhabu, dem leen fa antumu tulaqa, yéen baal naa leen, jéggal naa leen. kon loolu jikko ju kawe la joo xam ne nag nit ki da koy liggéey di mën a baale, di mën a toléré, di jéggale, di bàyyi nit ñi, di xam nit ñi def nañ ko ba noppi mu bàyyi jéggale ko. moo tax loolu bokk ci melokaani ñi ragal yàlla, wala aafiina anin naas, ñi baal doomu aadama yi. beneen jikko ba ci topp mooy wa ma tawaadaa ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah. kenn du suufeel boppam te yàlla rekk tax lu dul suñ boroom dina ko yëkkati. maanaam wàccee sa bopp du caagante ne mooy ñàkkal fayda sa bopp waaye doyadul sa bopp, déedéet, waaye wàccee sa bopp xam ne nit kese nga. suñ borom subhanahu wa taala ni mu bindee doomu aadama yi noonu la bindee. amul dara loo gënee doomu aadama yi ci des. loola ak lu la yàlla mën a dénk ci am wala ci xam-xam wala ci daraja, loola doo ko jëfandikoo loolu yàlla may la di kawe ci kaw nit ñi. moo tax suñ borom subhanahu wa taala wax ne tilka daaru axiratu naj'aluha lilladina la yuriduna uluwan fil ard wala fasada. mu ne àllaaxira maa ngi ko jagleel ñi nga xam ne bëgguñ ak kawe ci kaw suuf, bëgguñ kawe ci kaw nit ñi, bëgguñ not nit ñi. saa su nekk rek ñoom ñooy di tudd ci kaw. loola suñ borom subhanahu wa taala nee na ñi nga xam ne bëgguñu loolu ñooñu laa jagleel àllaaxira. kon nit ki dafa war a suufeel boppam, am ko woyof,
di maslaat nit ñi du amuk rëy akub diis loolu bokku ci yi nga xam ne ci jikko yi lislaam yi la bokk waaye ci jikko yu ñaaw yi la bokk yoo xam ne képp ku ko jikkoo nit ñi dañ lay sib nit ñi dañ lay bëgg a sori waaye nit ñi dañoo bëgg koo xam ne dafa woyof koo xam ne dafa wàccee boppam koo xam ne dafa suufal boppam kon ñett yooyu jikko yu am solo la yoo xam ne nit ki war na ko bàyyi xel muy di joxe di mën a génnee alalam ak lu metti beneen ba ca des mooy muy baale di jéggale beneen ba ca des mooy mu woyof am ak suufe wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa alihi wa sahbihi